rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. nga abonné ci seen bi Daaxu Daarayni TV dañuy bës abonné bës cloche de notification bi jot vidéo buñ di def nga bokk ci ñu koy jot a jot Daaxu Daarayni TV seen bi di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal bépp murit boo xam ne ci Serigne Touba la aju kasaalika noonu la ñu nuyoo njabootu Serigne Massamba gépp di ko jaarale ci Serigne Mamor mais nga xam ne moo fi nekkal képp koo xam ne maanaam taalibeb Serigne Massamba nga kasaalika noonu la ñu nuyoo Serigne Fallou Mbacké mii nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Modou Faty Khary kasaalika mu mel ne dañuy ñëw rek ci liñ ko baaxoo woon a defee rek di waxtaan ndax suñu borom dane fàttali leen rek ndax fàttali daal mën naa jariñ te maanaam wax dafa am solo ndax jamono bu nekk rek nit ñi dafa am loo xam ne ab xaal la ci ñoom muy ni mu nekkee xaal mooy nit ki mën ngaa wax ak moom mu liir la dégg la ba am aalub ne lii nga wax dina ko def waaye nit ki it mën naa dem bàyyi noonu li nga xam ne moom la jot a dégg ba mu ne dana ko def bu subaa leneen génnee ko ci moo tax jamono bu nekk rek ñu war a wax dañoo war a di wax mu mel ne suñu jotaayu tey nag dafa aju ci tabaski ak maanaam société bi ak société bi muy tabaski gi nga xam ne moom ci lañ nekk dañoo gis ni nga xam ne ak tardement la ci Sénégal maanaam ñu gis ne sénégalais yi dafa am nuñ ko yëkkatee am noo xam ne noonu lañ ko yanoo am noo xam ne maanaam yaakaar naa sax li taxoon ñu indi ko muy sunna su am doole yaakaar naa bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon sax ak ni ko nit ñi yaakaar ne force la yaakaar ne farata la yaa mën nañ koo dindi mu mel ne tabaski dama koy wax ci lu am dama koy wax jamono bu nekk muy tabaski benn jaamu bi yàlla bu doon liggéeyal yàlla xam yàlla sunu borom takkoog yàlla di xalaat ci suñu borom moo ko doon liggéey ba yàlla sunu borom tawféexal ko mu am ko ni ko suñu borom tawféexalee nag mooy kii ab jaam la woon boo xam ne dafa bokkoon ci jaami yàlla yi bokk ci yonente yàlla yi bokk ci ñi nga xam ne dañoo yor kaddu suñu borom ci kaw suuf muy lan sunu maam Ibrahima alayhi salaam sunu maam Ibrahima di koo xam ne yonente yàlla la boo xam ne dafa bokkoon ci ulul asmi minal rusul lu mel ne li yonente bi li yàlla wax ci alquran ne minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa mu mel ne Ibrahima géema ci ñor ngir bokk gi nga xam ne moom la bokk ci ulul asmi minal rusul Ibrahima moomu bu leen mas a fàtte ne jamono bi muy ganee jamono dafa bokkoon ci nekk ci réew moo xam ne maanaam buur ba fa nekkoon moo yilifoon adduna bi yëpp maanaam adduna lépp la yilifoon da commencé ci penku bi ba ci soowu si moo ko yilif xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoo mas a jiite adduna bi yëpp ñeenti nit yooyu Namruus mii ñuy waaj a waxtaane ci la bokk ak Suleymaan mi nga xam ne yonente bi yàlla la ak Buxtu Nasar ak ku ñuy wax Sulxarnayni mu mel ne ku ci nekk rek xam naa bés du ñàkk di ñëw ñu def ci ay leeral waaye tey Namruus mii moo ñu ñor xam ngeen ne jamonoy Namruus bi mu ñëw ci jamono daanaka boobu fekk na adduna bi yàggagul lool adduna bi yàgg na waaye mel na ne nit ñi it booba bëreegun yenn bëri mu jiite adduna bi waaye bu leen fàtte ne wax nañ leen ne leen jinne yi dañu daan dem ci asamaan di sàcc xibaari suñ borom bi ñëw di ko xibaar nit ñi
ci biir loolu Namruus moomu kenn ci ay gisaaneem ne ko yow kat sa nguur gii nii ki ko war a folli maanaam ki nga xam ne moo ko war a folli nga xam ne mooy lakk li ko fii nga nekk yëpp Baabil ba Xaaraan ba Xiraaq yëpp ki ko war a lakk soppi la fi dindi la fi kooku nag nga xam ne ci jamono jii la ëmb nañ ko ci guddi gi. bi nga xamee ne wax nañ ko loolu Namruus daal di dajale waa dëkk bépp daan ne leen maanaam ku fi ëmb rek nañ la jël dugal la ci ab néeg maanaam daal la fay denc ngir bu ñu amee doom mu mën a jël doom yooyu daal leen di rey waaye nag bu leen fàtte ne yàlla sunu borom ni mu baaxoo ànd ak ab yonentam dafa fexe ba def yaayu suñu maam Ibrahima moomu muy koo xam ne ku ndaw la maanaam boo ko gisoon tey doo mën a jàpp ne kii sax war naa mën a ëmb ci maanaam ci zahir yàlla def ko doon nga xam ne ñi nga xam ne ñooy police ya ak armée ba ñuy seet ba gis di kii ñu ëmb gis nañ yaay Ibrahima moomu waaye dañ ko faa baax ndax dañoo jàpp ne kii daal war a gut a ëmb te lu ngeen ci xamul rek lu mënti am rek kaaraange ak suñ borom moo gën di doon ak kaaraange ndax Ibrahima moomu waajuram wu góor da di koo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jege woon buur bi lool bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ko daan toppatool ay xërëmam ak yu demee ni ko noonu waaye ci ñi yàlla di tawféexalee rek mu fexe ba sunu maam Ibrahima waajuram wu jigéen woowu mu def ko ku ndaw koo xam ne maanaam ëmb daal maanaam xaw naa teel ci moom ak malgré ëmbul gisaane kat yi ñëwaat ci moom ne ko kooku na nga xam ne ëmb nañ ko te ki ko ëmb mi ngi dox ci dëkk bi waaye ci noonu sunu maam Ibrahima yaayam di ko suturaal ba waxtu matoom jot xam ngeen ne bi muy matu dafa dem ba ca àll ba dox guddi daa di matu ba muy matu daa di gis lu mel ne ak am lëm moom mu jël ko dugal fa sunu maam Ibrahima daa di jël ay mool teg ko fa ngir fa séenee di ñëwaat di dellu si waat ci kër gi ci biir loolu ci la ñëw gis baayam boobu ñuy tuddee Azara mu ne ko man daal doom ji nga xam ne moom laa ëmboon wasin naa ko léegi nag ma nga ca àll ba ma denc ngir ne xam naa ne su ma ko indee Namruus dina ko rey comme que fee ma nga fa te ma ngay dund kon nañ ko fa bax ma fay dem di ko nàmpale ci bu leen fàtte ne Ibrahima yàlla sunu borom da cee wane kimtaanam ndax Ibrahima weer wu nekk da ciy màgg ku waroon a màggum at nga xam ne saay bu sunu maam jooju demee di ko nàmpale ji day fekk Ibrahima seex baaraam bi di ko nàmp ñuy wax ne Jibril moo ko daan nàmpal am ñu ne meew mi ci baaraam yi la daan génne ba mu amee weer dafa mel ne ko am at ba mu amaatee weneen weer mel ne ko am at ba mu amee 14 mois nag dafa mel ne ko am 14 ans dafa mel ne ko am 14 ans rek ci zahir biñ ko indee ñëpp dañ ne kii daal diggante bi mënu fee judd bay toll nii daanaka moo tax weesu na fuñ ko doon reyee waaye dañuy wax ne taarix moom li ci gën rek mooy fexe ba wax ak nit ki wax ab juddoom ak yëpp waaye li ñu ci ñor rek mooy tabaski ji bu leen fàtte ne sunu maam Ibrahima moomu sunu borom da koo xañoon doom ji nga xam ne moom la ko xañoon dund na ba am 199 ans am ñu ne am na téeméeri at yoo xam ne amul doom ci biir loolu amoon na soxna soo xam ne ñaari soxna lañ woon kenn mënu ci woon a am doom waaye sunu maam Ibrahima dañut di ko ñaan sunu borom dañut di ko dagaan sunu borom dañut di mel ne lu koy dund ci xolam dañut mel ne ku koy dagaan boromam ngir bëgg boromam may ko ba benn jamono sunu maam Ibrahima moomu yàlla sunu borom tawfiixal ko doom ci soxnaam suñu tuddee Hajara nga xam ne mooy mooy waajuru su maanaam Ismaayila bi mu ko amee mu doon loo xam ne gëmewu ko mu doon koo xam ne bëgg na ko lool ndax nit ku dund yenn at yi te amoo doom xam nga ne boo amee doom doo ko gëmee ku xool rek ku weddi rek na ko xool ci sa bopp ngir bu la doom tëwee nga dem ba caag nga am doom gis nga ni nga koy bëggee muy ànd ak moom ba gone gi xaw a dëgër am lu mat fukki at yàlla sunu borom feeñu ko ne ko nag li ma bëgg mooy sa doom jii di Ismaayil nga rendi ko jaamoo ma ko xam ngeen ne loolu da koo gis ci gént waaye nag yonente yi ni yàlla baaxoo ànd ak ñoom mooy seeni mbir du doon gént waaye lu mu am rek wax yi la goo xam ne ci suñ borom lay jóge direct waaye nag wax ko doomam te woon na ko lool diisoon na ko lool jaaxaloon na ko lool ndax doom ji daal ni mu ko taqee ak ni mu àndeek moom
xam nga ne mënul koo wax ne ko sama borom daal nee na ma rendi la waaye nag bu leen fàtte ne yonente yi ñoom it ndigalul yàlla daal moo gën a kawe lépp loo xam ne teg na leen ko luñ mën a tegoo rek bu ndigalal yàlla ñëwee dañ koy teg ni fas yéene dëgg ndigalal yàlla ca la takk aw fitam nag ñëw ba ci moom ne ko yow sama doom sama borom daal dafa wax ne ma rendi la jaamoo ma ko incha allah mu ne ko yow sama baay lépp lu la sa borom digal defe ko lu la sa borom digal rek man dinaa ko ànd ak yow dinaa la ko muñle te dama la mooy ci dara xam ngeen ne foofa wax nañ ne Iblis sax jéem na fa dugg bëgg a yàqal suñ maam Ibrahima bëgg a yàqal suñ maam Ismaahila ci cër bi nga xam ne moom la leen seen borom moom la leen seen borom bëgg a may waaye suñu maam Ibrahima ci ni yàlla baaxoo ànd ak yonentam rek mu wax ko pexe Iblis ak ni mu demee moo tax mu sànni ko foofa ay xeer ba wax nañ ne sax ñiy dem Màkka foofa la ñuy sànnee jamra ñu dem ba ca àll ba mu ne ko waaye nag sama waajur dafa am lu ma lay dénk te dama bëgg nga defal ma ko mu ne ko mooy lan mu ne ko boo may rey say bët ak samay bët buñ tegale ko ndax boo tegee rek danga ma yërëm ba sa ndigalal borom lii doo ko def nanga ma yeew ba daanaka yenn ci foddit yi du ma ko def suñ maam Ibrahima d'accordal ko lool waaye nag keroog bañ demee ba ca montagne wa ba mu war koo rendi ba daas paaka bi ba pare ba jël paaka bi teg ko ci put gi ba rendi goo xam ne rendi dëgg la xam nga yàlla mënoon naa ne ko sax taxawal ndax kii nga waaye dafa bàyyi ba mu teg ba rendi nga xam ne rendi nga carrément dëgg la mu ne ko nag yow sunu maam Ibrahima na nga xam ne li nga ma dëggaloon defal nga ma ko yàlla nag maanaam wuutal na la nga am leneen loo xam ne lu gën la mooy ab xar mii nga xam ne àjjana la jóge direct dee ko rey chaque jamono ci heure bii di ma ko jaamoo ñu ëpp ci say sët dinañ ko def dinañ ko fexe ba ñu ëpp ci julli di tamit di ko def ngir nangu gi nga nangu ndigal da ko yow Ibrahima bés ni ko tey jàppal ne man sunu borom def naa la ab soppe def naa la ab xarit yow Ibrahima maanaam xaritu yàlla yow rek yaa ko mas a am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu riñaanee dem ci suñu borom ne ko dangaa jël Ibrahima def ko muy sab xarit mu ne ko waaye yow bul fàtte ne yow man sama jëm bopp maa la soppal sama bopp Ibrahima xaritu yàlla la waaye yow habiballah nga maanaam soppeb suñu borom la sunu borom nga sunu maam Ibrahima bi mu jógee ci loolu nga xam ne gis ngeen tabaski gi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mboolem yonente yi li yonente yi amoon ak mboolem li nga xam ne moom la yonente yi doon def ci ak dëgg lu bëree yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo dëgëral ndax dane yonente yooyu gënuñu leen cee yey ndax ki leen yabal moo ma yabal kon nañ koy def daa di jël loolu def ko muy am tabaski jullit yépp di ko def sañ koo def ku am xar nga rendi ko fas yéene koo jaamu yàlla ku amutum xarit nga wut aw bëy wala aw nag ba ci gileem lu ci waay mën a am rek nga rendi ko li wajhillaahi loolu mooy li nga xam ne moo am solo kon mu mel ne histoire bi foofu lañ koy yamale kon mu mel ne loolu it mooy liñ leen wax dañ koy def ngir lan ngir jaamu suñu borom ngir taasu barke ngir ne ku doon liggéeyal yàlla maanaam koo xam ne da doon liggéeyal suñu borom moo doon jaamu yàlla ba yàlla fayee ko lool kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy askanu Sénégal war yi nga xam ne moom lañ ci teg suñu bopp wallahi laasim yàlla teguñu ko ci waaw ndax saami sax dafa bëgg genn gi nga jox ko sa njaboot genn gi nga denc ko genn gi maanaam nga saraxe ko waaye nag lii ñuy def moom daanaka daa ëpp ndax xale yu bari teg nañ seen waajur yi fitna ba jàpp nañ ne tabaski moom saa yi bu jub see rek bu koor jeexee rek kilifa yu bëree dañuy tiit waaw am na soxna yoo xam ne teg nañ fitna seen borom kër ba daanaka tabaski ni muy neexee ak feet gi ak niñ war a baalonte àq yëpp taluñu ko ndax am na yoo xam ne jàpp nañ ko force te loolu du force muy lan muy fexe ba raax sa kanam maanaam sa kanam nga dem jox ko ak nit mu rëddal la fii am lum la ci raaxal nga fay ko xaalis loolu taar la waaye ni ko nit ñi bëgg a defee force nga xam ne ku ko amul rek bëgg a mer loolu it jaaduwut fexe nañ ba maanaam ndima li ñu tuddee ndima ay yére nga xam ne fexe nañ ba wut ci ay yére yu seer yoo xam ne dañoo jàpp ne force la te loolu du force loolu de luñ ci sopp la rek nga changé sa yére waaye kem na nga ko mane waaye waxuñu nag nga teg sa borom kër fitna ne ko faaw damay ñawlu ci yére yi nga xam ne moo gën a seer ci dëkk bi am na ñoo xam ne am hadiya képp mooy rey gi nga xam ne moom ngay rey xari soo ko amul fi mu ne dañ la ciy teg ay coona
maanaam dañ la ciy xeeb mooy li Sëñ Xaadim Njaay di wax ne bu tey ñu bëri dañoo rus a rey bëy ngir ne buñ ko defee dañ leen ciy xeeb te loolu de wallaahi du loolu ndigalul yàlla moo gën a kawe loo gis ci àdduna ngir ne yàlla dalaa digal boo amul xar nga def ci bëy waaye nag li ci gën a am xar la kon boo amul xar nga def bëy waaye Sénégal dañ koo jël en charge niñ ko jëlee en charge mooy xar mi moom force lay doon waaw am na ñoo xam ne sax dañ koy xeeb ñaw yi moom force lay doon lay togg xar ma it force lay doon xam ngeen ne borom kër boo xam ne day xëy di taaba alalam bëreegut daanaka dépassum atam sax da koy xaw a taaba nga ne force damay miiras sama bopp fas yéene tabaski ngir ne bu ma ko deful nit ñi dinañ may xeeb loolu du dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne loo gis ci adduna rek yéene jee ji am solo bi ma ànd yéene woon nga ci yéene ju rafet kon man bi ma ànd yéene woon nga ci yow ci lii maanaam yéene ju rafet kon yow yéene ju rafet ji rek moo ci am solo daanaka leneen ak leneen amu ci solo waaye da ngay gis koo xam ne soxna soo xam ne day lànk fas yéenee di jooy la muy jooyee mooy maanaam samay morom yëpp dañoo xotti kon man damay xotti sama morom yëpp dañoo am lii kon man damay am lii samay morom yëpp dañuy def kon man damay def te loolu du force kon yéen ñi nga xam ne yéen a yenu tabaski wàccee leen tabaski gi te xam ne jaamu yàlla la maanaam lu ñu war a sellale suñ borom la te fukki fan yii ba tabaski jaamu yàlla gu foor lañ ciy def maanaam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne fukki fan yi njëkk ci tabaski mu gënal yàlla yeneen fukki fan yu mu mënti doon waaw daanaka dañ ciy ful dañ ciy yokk ay maqaama maanaam yàlla suñu borom da ciy defal ay tawfiix yu bëree bëri te loolu rek yaakaar naa ab jullit rawatina boo ajoo ci Serigne Touba loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo pour nga def ko muy lan fas yéene yokk sa jaamu yàlla fas yéene defar sa compte waaye leneen lépp adduna la te ak kanam goo xam ne yow jël nga fay ci junni bi yàlla ñu raaxal la ko nga dem photo wu ci boo paree sëlëm ko loolu ak yàq la nañ jëfandikoo taar yi nga xam ne moom lañu suñu borom jox suñu borom kat xam ngeen ne bindul kenn muy ñaaw ndax ñaaw amul nit ku ne nam la xoole rek la lay gisee fi mu ne maa am na ñoo xam ne bu ñu la xooloon képp ni kii dafa rafet siiwal ko ñëpp bëtub rafet lañ lay xoole waaye am na ñoom bu ñu la xooloon ni kii daa ñaaw ñëpp bëtub ñaaw lañ lay xoole kon ñaaw amut rafet amut li am rek mooy ni la nit ki gisee kon nañ yem ci suñu taar yi nga xam ne moom lañu suñu borom jox te bañ di ko yokk jigéen sax loolu baax na ci moom waaye nag nii ñu koy tege nga xam ne jamono naqari na sars yi bëri na fere yi bëri na nga fas yéene loolu lépp nga bëgg koo def force ñenn ñi yaakaar ko seen baay te seen baay amu leen yow kase nga am doom nga am lu mat fukki doom ak ñeenti soxna ci kër ku nekk nga war koo defal dara xam ngeen ne loolu metti na te sa baay kat li gën a metti ci moom mooy nga jàkkaarloo moom di ko laaj loo xam ne yoru ko mu lay dégg naan la tey suba xam nga ne loolu neexu kon yërëm leen seen waajur yi yërëm seen borom kër yi yéen ñi nga xam ne yaay rek ngeen am yërëm leen seen yaay yi na ngeen yërëm seen yaay yi ndax tabaski de benn fan képp la mu jeex kase waaw waaye nag tabaski di lekk yàpp wi du la saf yàpp nga pare xëy suba mënoo nelaw bor yi mooy loolu événement waajtaay wi la rek maam da ngay am aw waajtaay woo xam ne da nga koy waaj ngir di def gis nga bi tabaski gi jub see ñawkat yeeg ñëpp dañoo mel ne sëñ bi maanaam dañoo bàyyi maanaam li sëñ Tuubaa di wax naan baaxu fudulan bi zikrillahi xaalixim ñoom moom contraire bi la ñuy def dañoo jaay seeni nelaw jëndee ko am ñaw ñenn ñi jaay seeni nelaw jëndee ko ay létt ñenn ñi jaay seeni nelaw jëndee ko ay raax kanam xam nga loolu du yoon te tey koo ci waxoon jugal guddi jàng benn xasida tux fatu képp du ko def koo ci waxoon jugal guddi jàng ak xasida ma waxee bu képp du ko def waaye gis nga bi tabaski gi jub see moo xam ne ñëppay ñëw maanaam nelawi guddeem ak nelawi suba yëpp la dagg ngir fas yéene dem ci maanaam ngir fas yéene dem wutee ko ab dërëm kon adduna bii dama leen koy wax saytaane daa am nu mu ko ñage li nuru lu baax daa tëdd lu baax daa am lu mu ko ñage xam nga saytaane danaan la nelaw yi jëriñu la dara bu tabaski gi jàllee nga nelaw ñeenti fan yow kay del def noonu sa guddi ngay jaamu yàlla tey jamono bu nekk seytaane nax yim lay nax nga fexe koo nax yow it maanaam bu ne laa bu tabaski gi jàllee nga nelaw yow jaamul yàlla ne ko kon bu subaa ma teel a nelaw lu bëri bu subaa nga def la nga doon bu subaa nga defaat noonu ndax seytaane kat ku ñu naxanteel la ndax yàlla suñu borom da koo jox doole te doole jëm ko jox daa tombeeg nag muy loo xam ne dafa dëppoog sunuy bakkan kon ñun li ñu war a def rek mooy not sunuy bakkan waaw kon loolu daal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax
waaw dafa séenee dellu si suñ borom xool ña ñu jiitu woon di leen roy waaw ndax xam naa ne leer na ma leeru yàlla ne nii ko nit ñi di defee ak nii ko nit ñi tegee ay fitna ci doomu aadama yi ak nii nit ñi yaakaar ne force la ak lii nga xam ne koo développé dara rek mu mer wallahi laasim xam naa bu doon yonte bi ñëwaat na sax donte du ko soppi ndax sunna soo am solo la waaye dana ci soppi lu bëree bëri bisub jaamu yàlla du bisub caaxaan bis boo xam ne dañ koo def ngir jaamu suñu borom na ngeen xam ne loolu lii du bisub caaxaan bis boo xam ne suñu borom dafa tànn ummatul islam bépp ngir ñu jaamu ko ci loolu na ngeen xam ne du bisub caaxaan waaye bis boo xam ne sëñ bi am na ñoo xam ne sax man ci soxna yi bu tabaski gi jub see jaral na leen ñoom ñu dem jaayi ji seen bopp ngir waaj tabaski am na ñoo xam ne góor ñu bëri ñu bon ñoo xam ne bu événement jub see dañuy yor xaalis bu bëri denc ko seeni poos ngir di la xaar soxna su leen tudd bu leen soxna tuddee rek ñu ne ko jël si ko nga jël si ko ñu naan la léegi gratuit moom amut fenn yow nag nga jëloon am Awa Njaay wala Faatu Njaay def ko muy sa wujj ne Faatu Njaay daal du fi maquillage man ma fi bañ a maquillage kon li may def mooy dinaa def le tout pour bu Fatou Ndiaye defee ma def Fatou Ndiaye la mu am te amoo ko sante ko yàlla mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal jaam bi te jaam ñëpp tolloo wuñ kee daa am lu mu am kee am lu mu am kee am lu mu am yow li nga am sante ko yàlla Fatou Ndiaye bu mu la déranger bu ko def aw wujju yaa ngi nii topp Fatou Ndiaye ba dem yow def loo xam ne waroo koo def góor ñi nga xam ne ay xaj lañ nga xam ne ñoom war a dimbali doomu aadama yi war a lijjën war a dimbali jaam ñi war a xool jigéen nga jàppee ko sa rakk maanaam ngay bàyyi ba bisu tabaski ñëw wala bisu événement ñëw nga ko ciy santaas ne ko maanaam gratuit amut loolu lu ñaaw la te luñ war a bàyyi la luñ war a bàyyi xel la kon na adduna bi yëpp doylu fas yéenee doylu ci liñ am li nga am nga santee ko suñ borom la nga amul nga muñ ko ngir li wajhillah waaw de waaj événement nag kum tax a def loo xam ne mënoo ko da nga toog fekk mat sa baaraam wiccax sànni te boobaa maanaam jëf weesu na kon mu mel ne foofu la ñu yemale suñu kàddu rek mu mel ne liñ jël ci waxtu sax bëri na waaye thème bi sax niñ ko bëggoon a traité wax dëgg yàlla demeewul noonu waaw di sant waay bu baax a baax waa ñëpp rek rawatina ki nga xam ne mooy suñ technicien bi sëñ Jibi Njaay mii nga xam ne moom nit ku baax la te bëgg lu baax te nekk nit ku woyof koo xam ne daanaka ay mbiram alalam boolewu ko kenn ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla sun borom fi mu bëgg a àgg ci liggéey bi rek yàlla sun borom àggale ko fa li wajhillaahi li mu bëgg tamit moo xam ci ay matériel la yëpp rek yàlla kattanal ko ci ba mu am ko nu mu ko xawxaa ak sëñ Alaaji mii nga xam ne moom macha allah dundam gépp da koo sànq ngir liggéeyal sëñ Tuubaa te loolu rek moo ci am solo nit daal loo yërëwa loo ndawaalewul doo ko màggaale waaw comme lii ngeen bëgg mooy liggéeyal sëñ Tuubaa fexe leen koo tàmm ci seenu ndaw rek ba ni ngeen demee mag kon foofu rek la ñuy yam wasalaamaaleykum wa rahmatullah ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn nga abonné ci seen bii di Islaahu Daarayni TV dañuy bës abonné bës cloche de notification bi jot vidéo buñ di def nga bokk ci ñu koy jot Islaahu Daarayni TV seen bi gën di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba